assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk rewmi li di mbekté ak banex di ndam ci képp ku nek doomi rewmi wala bok sax nga dal di ciossano fofu na ci bir banjul luko waral moy kenn ku nga xamné mo nek ñeulbeeni jigen ci tariixi rewmi mu nek lot meebu banjul ñu xamé ko ci rohi malik lo mom jamadu ji nak mo am ndam bu mak bu nga xamné amna ko ci turi rewmi ndekté mbotay bi nga xamné mo nek rafela mu nek mbotay bu bot képp ku nga xamné nek nga jigen te fekk ñu sanni la carte ci sa bir rew mbotay bo ci bopam naka momako dal jité ci bir rewi afrique sawu jant li nak mu ngi amone ci anam bu nga xamné amone sen sanni carte bisi aljuma fukki fan ak juroom ñeta ci wéré février 2020 fo ne ci bi ivory coast nek ci bi côte d'ivoire ci bobu xew xew nak taxone na be jigen yu nek miyo ci bir rewi afrique sawu jant manam nek ci bi west africa demone pour wara xëccu ak mom pour wara nek vice president bu rafela way nak yalla bu dimbalé won nako be mom mu jëlone nak ndam ci ko seen loxo ndek luko waral moy kenn ku nek ap miyo bay ko fone ci bi rewi kete voat moko sanel ndekte dafa nekkon ap emalo bum defon ci digante mom ak ku nga xamne mo bay ko ci bi rewi mali motax jamono ji nak momu jo rohim malik lo mu am ndamli ñu tan ko mu nekk muy vice president bu mbotay bi ni di refela rax ci dolitam ñen ñu nga xamne ñoko jappale won bam am bi ndam nak mo nekk bintu sm jayte nekk ward council bu campama nekk ci bir banjul and ci ab coordinateur bu refela gambe chapter di madame aissatou ndjay be legi tam momi di rohim malik lo mu ngi bokkan nak ci kurel bi di global parliament of mayors manam mu nek kurel bu bot kep ku nek mayo ci bepp rew bu nek ci aduna bi amna fa nak ciet bu mak bu nga xamne nak jox nañ ko ko nek nek na domi rewi gambi nak ci gatal nak ñi ngey dal di ndokale ku nga xamne mo nek rohim malik lo nek lot mayo bu banjul nek fi ci bi rewi gambia